الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لقل لساني واحلل منه عقد واجعله ذاكرا وذاكرا أبد ginnaaw bi na sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm loo Seexul Xadim waaye di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi nuyoo ko siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool noonu lañ koy ñaanale it sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér sëriñ Mbay Si Mansuur ak mboolem kilifa diine yépp bàyyi woon kenn mbokki daara yi xam sa diine ak fépp sunu kàddu gi yegg seen mbokk Xaadim Juuf Saa Wolof moo leen di nuyu leen ñaanal jàmm ak tawfeex fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan wi bismillah. kon ñu fas yéene waxtaan rek waajtaayu koor ndax day am ci koor gi loo xam ne buñ demee ba àgg ci ak loolu di ko waxtaane njëriñ li mën naa ñàkkatee toll noonu moo tax ñu bëgg di ko gàttal ak yéen ngir fàttalee rek ndax suñ borom daf na waxoon dee leen fàttalee ndax fàttali dana jëriñ aji gëm. koor nag suñu borom mu ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu ko digalee mu gàddaay jóge Màkkatal Mukarram dem foofee ca Madinatul Munawwara bi gàddaay gi amee ñaari at ci la suñu borom farataal ci moom koor mu nekk tegtal boo xam ne buñ delloo ci alquraanul karim ci suratul baqara aaya bi tombeek 183 ba jàpp 185 foofu la ko suñu borom di wax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون suñ borom subhanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla farataal nañu ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu woon ndax ngeen jëli ci ak ragal yàlla suñ borom nag subhanahu wa taala bim ñu digalee koor bu nekkoon ñun xeetu yonent bi rek bu boobaa kon mën naa xaw a metti lool mbaa mu diis waaye nag daf ñu ko woyofalal bi mu waxee ne farataal na ko ci ñiñ fi jiitu woon loolu nag day wane ne rek mbir lu mu diis diis bu ko ñu bari bokkee moo tàmbalee woyof waaye def biñ koy defit liñ ciy jële mooy suñ borom nee na xaj na ngeen ragal yàlla te àdduna nag ginnaaw biñ fi suñ borom wàccee ñu war a delluwaat fa moom daf ñoo wax ne na ngeen yóbbaloo ak ragal yàlla wa tasawwadu fa inna xayra shaadi taqwa na ngeen wut ab yóbbal boo xam ne yóbbalu ragal yàlla lépp lu nit di suturloo it wa libaasu taqwa zaalika xayrun loolu la suñ borom wax na ngeen jël mbubum ragal yàlla fa ngeen nekk ngeen di ko ci sol ragal yàlla boobu nag moom la ñu mën a amee ci koor gi ndax moom lañ ci suñ borom wax waaye mu wax mu ne it fa man saxina minkum saxa fala yasumhu képp koo xam ne fekke na koor gi ci yéen te nekk ab jullit na ko woor waaye mu am ñum ko teggil ndax koor ay fan lay limb yoo xam ne xëy na du ñàkk ñoo xam ne duñ ko àttan wala du ñàkk ñoo xam ne dinañu am gàllankoor bu leen ko tee def moo tax suñu boroom bàyyiwut ñooñu it nee na leen fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar képp koo xam ne daa feebar ci yéen wala képp koo xam ne daa nekk ci ab tukki bu dagan kooku dañ koy teggil koor gi ba yeneen ni bés bu koor ga jàllee mu fay ko naka noonu kon koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan li tàmbalee ca fenku fajar ga ba ni jant bi di sox noonu it lañ ko alxuraan waxe wa kuluu wasrabu xataa yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswad min alfajri summa atimu siyaama ila layl suñ borom nee na lekk leen ci guddi gi naan leen ci guddi gi ba mën a ràññatle wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex la tàmbalee ca fajar ga te ngeen woor jëmale guddi ràññee wëñ gu weex nag ak wëñ gu ñuul mooy buñ demee ba ñuulaayu guddi gi di jeex waaye leeraayu bëccëg bi di dugg si kon loolu mooy farataal ci suñ borom farataal koor ci suñ kaw jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye defal ko mbooleem jullit ñëpp kon atteeb koor loolu la mooy farata la ci mbooleem jullit yëpp lii moo ci delluwaay ci alquran karim donte am na ay xadis yoo xam ne yonent bi wax na ko ci dinañ ci ñëw insha allah waaye di gàttal waxtaan yi rek ngeen mbokk yi mën di ko topp
àndeeg suñu baaram fii bu suba ak jàmm incha allah